waaw frère xadis bii nii da lay jàngal lu am solo rek ndax gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi wax ni julliti kat ginnaaw bi leen yàlla muccalee ci safara dinañ taxaw ci benn pont boo xamante ni rek pont bu dox diggante àjjana ak safara mook siraat rek ñoo yam waaye ci foofu ci pont boobu noonu borom subhanahu wa taala dina fa régler ci li nga xamante ni moo joroon am ci àdduna bi ñu nekk dox ci diggante nit yi ak nit yi même mala yi sax ak nit bu fekkee da ngaa tooñ benn mala doo dugg aljana mukk wala nga dugg safara mukk loolu borom bi subhanahu wa taala dina la atte ak loolu di la jàngal ni kat nit ki war nga moytu tooñ wax gis nga yàlla ba muy wax ci xadisul xudsi bi daf ni kat moom tooñ du ko def ndax daf koo xaraamal ci boppam sax kon yéen ñi nga xamante ni kat yéen nit yi bu leen tooñante yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ne la ragalal tooñ ndax kat tooñ kat zulumaatun yawmal xiyaam ay lëndëm la lay indil yawmal xiyaam